dañ ci ànd ak Mohamed Talimou Ba. dal leen ak jàmm Ramadan dans la division kon Sénégal dina koor gi ren itam ci ñaari groupe premier groupe bi dina tàmbali tey ci samedi ji tàmbali na sa groupe bi dina xaar deuxième quart suba sama naataango ne na woon fa woon rek daanaka Sénégal yàgg na ci lii dañoo xam te dëgg sama naataango bi di journal Sud Quotidien ne coordination des musulmans ñoom dañuy commencé samedi ji waaye nag kon ak kook ñoom imam Oumar Diène daanaka ñoom suba la ñuy commencé tribune jox parole kii di imam Oumar Diène moom mooy njiitu Konakok nee na ñun xool nañ càmbar nañ gisuñu benn weer démb looloo tax kon ñun dimanche la ñuy tàmbali sama naataango joxaat parole waa coordination des musulmans du Sénégal ñoom nee nañ gis nañ weer wi démb fële ci Sadio ci Diourbel moo tax kon dañuy commencé tey yi koor gi sama naataango bi di journal L'Observateur ne waaw ñaari weer la waaye nag majorité bi moom boo xoolee bu baax dimanche la ñuy tàmbali sama naataango bi ne kon Ramadan dans la division waaye nag Ramadan dans la galère itam ndaxte ku nekk gis na panier de la ménagère dafa nekk panier boo xamante ni amul dara lan moo waral li nu mel sama naataango bi di journal Enquête ne marché en surchauffe boo demee ci marché yi de Dakar à Matam nga jaar Saint-Louis Thiès wala Kaolack daanaka flambée des prix munoo jënd dara lépp a cher sama naataango ne waaw leen ni kay mécanisme de contrôle yi ñu tegoon fii ngir contrôler prix yi daanaka nee na fura ya dara booloo jeex amul kon prix yi commercial lu leen neexale ñuy jaay Walfadjri ne waaw loolu am na waaye nag beneen galère bi mooy am na ñoo xamante ni dañ doon am salaire tey amatuñu ko bi nguur Diomaye ak Sonko ñëwee ba léegi daanaka lu ëpp fukki junni nit ñàkk nañ seen liggéey ba tey jii nii sama naataango jox parole ñoo xamante ni dañoo nekkoon di liggéey perte seen emploi ñooñu nee na ñoo ngi ci situation bu métti ndaxte ñoom ñoo doon dundal kër yi licencié bu ne daanaka dina doon yor lu bon 20 personnes sama naataango jox parole kii di Pape Touré moom nee na fu mu toll nii kay daanaka xamatul lu muy def journal bi dem itam jox parole Ndéné Fall Ndiaye moom électromécanicien la woon moom itam perte na emploi am nee na tey jii mi ngi ci guddi ju bët setugul journal Le Public moom dellu si nag ci fermeture base militaire française yi xam ngeen ni kon militaire français yi dañuy jóge Sénégal dem dellu France am na ñoo xamante ni perte nañ ci ay emploi ay technicien ay secrétaire ay comptable ak électricien amoon ay CDI contrat durée indéterminée ñooñu ñëpp dañoo perte seen emploi sama naataango ne lu bon 327 sous-traitants itam jot nañ perte seen emploi ñoom ñoo yoroon ko nettoyage yi alimentation wala jardinage ñoom ñëpp dañoo perte ay marché ci kon ci base militaire française yi sama naataango dellu si nag ci lu kii di Moustapha Sarré wax démbu ci RFM nee na nag ancien président Macky Sall dañ koy topp sama naataango ne fu mu toll nii nguuru Diomaye ak Sonko ñu ngi tiital Macky Sall gannaaw rapport bi kii di journal Le Quotidien ne saltan annoncé contre Macky Sall accusation de falsification des faux chiffres ñoo fa jaar naataango ne fu mu toll nii kay kii di Sarré mayul dara ancien régime bi te mu bëgg nañ kon Macky Sall delsi ñu jàpp ko dugal ci kaso en attendant Tahirou Sarr moom yóbbu nañ ko ci Rebeuss démbu mi ngi fekki foofu Farba Ngom Tahirou Sarr et ses milliards atterrissent à Rebeuss moom loolu la journal Source A wax Tahirou Sarr fekk na kon Farba ci prison loolu la Quotidien moom itam yokk journal L'Observateur moom nag delsi compte yoo xamante ni Tahirou Sarr ak Farba Ngom ñoo ko moom journal bi ne gis na ci ay divergence su bëri ndaxte xaalis biñ ci fekk d'accord ci lu pôle judiciaire wax ak lu avocat yi wax d'accord ñu léegi nag sama naataango jox na parole adjoint maire Farba Ngom fële ci Agnam moom nag nee na dossier bi daanaka dossier bu vide la te mënuñu dara ci Farba Ngom ndax Farba Ngom lu leen intéressé mooy daanal ko ndaxte politicien bu mag la fële ci Agnam waaye nag journal Libération nee na bu ñu xoolee bu baax a baax kon flux financier yooyu mënul am sans que trésor am ci wàll moo tax kon CENTIF moom sa def enquête impliqué trésor ci association de malfaiteurs ci flux financier yoo xamante ni jàpp nañ ni am na diggante Tahirou Sarr ak Farba Ngom wala wóole APR jot na def kon benn riposte démbu nee nañ fu mu toll ni Ousmane Sonko ak Diomaye dañuy utiliser nguur gi ak justice ngir xeex seen opposants yi politiquement moo tax dañoo bëgg casser APR di ko daaneel looloo tax ñuy jàpp képp koo xamante ni amoon na
doole ci parti APR. Farba Ngom est un otage politique. sama naataango bi di journal Le Quotidien wax nag ci liberté yi nee na nag mu toll ni Ousmane Sonko rêvam bu am solo mooy daanaka daanal démocratie réew mi ndaxte ku nekk déglu na ko bi muy recevoir syndicat yi ak patronat bi nee na jàpp na ni développement daanaka àndul trop ak démocratie loolu wax looloo tax sama naataango jàpp ni bu fekkee ni loolu amoon na réew Afrique yu bëri jot nañ développé diggante années 60 ak les années 90 moo tax sama naataango ne ngeen kii di Ousmane Sonko lu ko intéressé fu mu toll nii mooy def OPA total ci démocratie Sénégal su ko defee mu def lu ko neex waaye nag commentateur quotidien bi nee na kii di Ousmane Sonko dafa fàtte lu ko fal ndaxte bu duloon démocratie du yegsi ci nguur gi ba muy nekk di buur di bumi wala di dogal war na def attention ndaxte nguur bu ne dina am résistance te mu jël na kon exemple Churchill nekkoon njiitu Royaume-Uni lëkkale woon ak États-Unis xeex nazi yi ñoom Hitler fële ci Allemagne daanal leen nguuru Reich daanal Hitler ak ñoña sama naataango bi di journal Le Soleil wax nag ci Kiné Lam nee na artiste chanteuse la koo xamante ni ndaanaan ci biir ndaanaan yi nekk voix boo xamante ni daanaka bi mu commencé yàgg na waaye ba léegi nii mi ngi tegu ci temps une voix qui transcende les époques génération yi yëpp di ko diglu di fecc musique am jërë ngeen jëf. dalee samedi bi am nañu fukki match ak juróom di daal di defaraat seeni statistique ñu fàttali ni saison bii passé ki dàkkoon dugal ci championnat bu Sénégal bu Ligue 1 juróom-ñetti but la amoon Mbaye Jacques Ndiaye la woon nekkoon ca Teungueth FC donte sax moom dañ ko transféré mu dem ca Pologne ci biir championnat bi loolu taxul kon ñi nekkoon ci ginnaawam dépassé ko ku ci mel ni Souleymane Cissé bu Jaraaf bu Ndakaaru Demba Ba bu AS Pikine Pape Souleymane Dione bu Sonacos bu Bawol Abdoulaye Kassama bu Guédiawaye FC ak Souleymane Coly bu US Ouakam joueurs yooyu yëpp ku nekk daal di dugal juróom-ñaari but kon ratio bu faible lool sore lool ak fukki but ak juróom-ñeent yu Ibrahima Niane bu Génération Foot mu dugaloon ko ci saison 2016-2017. di leen fàttali rek ne suite match yi di 16e journée Ligue 1 bi dinañ ko amal ëllëg ci dimanche ji ñu wax ci Ligue 2 bi nga xam ne moom it tey jii ci samedi ji door na ci ñetti match yoo xam ne dina ca am bokk na ca Jàmbaar di dalal Thiès FC ca stade Caroline Faye stade Lusitana ak waa Duc ñooy laale ca stade Alassane Djigo bu Pikine Amitié ak waa Ñaari Tali ca stade Maniang Soumaré ñu dem ca biti réew wax ci championnat ya ca Arabie Saoudite lañ koy doore ak Al Hilal bu Kalidou Koulibaly ñàkk ci digganteem ak Al Ahli bu Edouard Mendy ñoom Edouard Mendy ñoo leen door ñetti bal ci ñaar. Al Nassr bu Sadio Mané moom it daa ñàkk gannaaw ba mu demee fekki waa Al Hourba ñu door leen ñaari bal ci benn. ñu dem ca championnat France ñoom nag ña nga ca 24e journée ba ñetti max Saint-Étienne di dalal waa Nice bu 16h jotee Lens ak waa Le Havre 18h Paris Saint-Germain di dalal waa Lille bu 20h jotee. démb ci àjjuma ji AS Monaco bu ñoom Crépin moom moo door yu mit stade Reims ñetti bal ci dara. ñu dem ca Allemagne ñoom it ñu ngi ci 24e journée bi max yi bari na waaye ñu jukki ci rek aslëf FC Saint-Pauli moo fas yéene dajeek waa Dortmund bu 14h30 lay jotee. Francfort ak waa Leverkusen di laale. Werder de Brême tamit dina dajeek waa Wolfsburg ñu fàttali leen dem ci àjjuma ji Stuttgart dafa ñàkk ca dëkkam gannaaw ba mu dalalee Bayern Munich mu dóor ko ñetti bal ci benn. ñu wax ci wàllum basket 8e journée championnat national ci góor ñi fii ci Sénégal Guédiawaye Basket Academy daa am ndam lu yaatu ci kaw Port mu dóor ko 75-63 bii nag mooy ñaareelu ndam loo xam ne club bu banlieue bi mi ngi koy am. ñu wax ci soxna yi ñoom ñu ngi ci 8e journée bi xam ne door na démb ci ajuma ji ASC Ville de Dakar moo dóor Pikine Basket Club 73-32 li lañ leen indiloon ci xibaaru tàggat yaram mi jërë ngeen jëf.